asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi comme niñ koy faral di def bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi leen di dalal jàmm si seen télévision majeure la RTS fas yéene jox leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ni dina desandi ba léegi si biir réew mi rawatina si penku réew mi wante suñ demee si tefes bi foofu nañ am ngelaw géej bi nga xamante ni dina wàññi tàngaay bi ñu xool suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan mi dina am bëri ay niir yooyu yi jóge géej di wàlli intéressé gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi wante suñ demee tamit si bët saalum réew mi foofu tamit nañ fa nemmeeku ay niir ngelaw bi nag dina continuer di ëpp si tefes bi ngelaw géej lay doon loolu mooy waral ni que tàngaay bi si wetu tefes bi moom dina wàññeeku bu baax si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni que seddaay bi dina des si biir réew mi suñ jëlee diggante Mbour Dakar dem ba Ndar foofu nañ gis ne seddaay bi foofu lay gën a des rawatina si Saint-Louis foofu température dina dem ba fukki degré ak juróom ñaar ñu ngi koy xaarandi si Louga suñu demee ba Mbour foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom ñett wante diggante Dakar ak Thiès tamit nañ fa nemmeeku seddaay bi moom foofu ñu ngi koy xaarandi fukki degré ak juróom ñeent suñu xuusee si biir réew mi nañ gis ni que tàngaay guddi bi la ñuy gën a nemmeeku suñu xoolee si biir bët gànnaar réew mi diggante Linguère Podor dem ba Matam foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré dem ba ñaar fukki degré ak ñaar ñu ngi koy xaarandi si digg réew mi wante suñu demee si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor ba Kolda foofu ñaar température dina dem ba egg ñaar fukki degré ak ñaar température nag fu mu gën a yokk mooy si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi foofu moom tàngaay guddi bi foofu lañ koy gën a nemmeeku rawatina si diggante Kédougou Tambacounda dem ba Bakel Kédougou nag tàngaay foofu moom dina tar lool si guddi gi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñeent suñ demee suba si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir wante li gën a fës mooy tàngaay bi nga xamante ne dina desandi ba léegi si biir réew mi suñu jëlee bët gànnaar réew mi diggante Linguère ba Podor foofu température yi nañ dem ba ñeent fukki degré ak benn si digg réew mi tamit diggante Kaffrine Kaolack dem ba Tambacounda nañ gis ni que température yi nañ dem ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarante tamit si Sédhiou wala te Kolda foofu température bi dina yokkaat benn degré dina dem ba egg ñeent fukki degré ak ñaar wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi diggante Kédougou Bakel dem ba Matam foofu dafa am ngelaw bu tàngaay ngelaw bu ànd ak tàngaay bi nga xamante ne mooy ëpp zone boobu ngelaw boobu nag mooy faral di yokku tàngaay bi suñu xoolee Kédougou ñu fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñett wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si Bakel foofu nañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak ñett nag ñu ngi koy xaarandi tamit si gox-goxaan yi nekk wetu Matam suñu demee si sow réew mi foofu nañ gis ni que tàngoor bi naam dina fa des wante du tar comme lu ñu am si biir réew mi suñu xoolee diggante Thiès Mbour Fatick dem ba Louga foofu tàngoor bi dina ëpp fanweer degré wante du egg ñeent fukki degré wante suñu gisee si wetu tefes bi diggante Dakar dem ba Ndar foofu am nañ ngelaw géej boobu nag dina wàññi tàngoor bi bu baax a baax Dakar moom ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn ñaar fukki degré ak juróom ñaar nag ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Ndar kon mbokk yi si tënk dañuy jàpp ni que tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si penk réew mi tàngaay bi nag dina fi des ba week-end bi ba samedi bi ak dimanche bi wante suñu demee si wetu tefes bi nañ gis ni que tàngaay bi dina fa wàññeeku bu baax foofu ngelaw géej bi mooy wàññi tàngaay bi rawatina si Dakar ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn asamaan bi nag dina bëri ay niir kon mbokk yi li la ñu amoon si xibaar ñu leen dox di jaajëf ba suba